Salam gars yi comme d'habitude c'est Omzo Gaming ba gars yi nag tey dañ ñëw si vidéo boo xamante ne voilà bokk na si vidéo yi nga xamante ne tactiquement parlant bokk na si yi gën a important si yi ma dugal ci chaîne bi en fait donc loolu tam ma leen di conseillé ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex tak bu leen bëggee xam lépp si classement bii nii 4-2-2-2 bi ak SA en fait classement bi dafa nekk classement boo xamante ne défensivement offensivement yëpp voilà dafa solide voilà dafa compact dafa équilibré voilà surtout boo xamante ne booy utiliser jeu de possession bi ngeen ci si côté bi nii boo ko utiliser déjà da ngay dominer adversaire bi yaay moom bal bi te da ngay comme si yow kese yi joué quoi loolu la may nduro donc ma leen conseillé classement bi te benn affaire astuce benn affaire boo xamante ne loolu mooy affaire clé si classement bi mooy SA bi ngeen gis nii Messi bon man Messi laa fi teg comme il faut que temps yi dañuy commencé may ay joueurs yoo xam te ne may woon nañ ko sax ay Messi SA wala ay Neymar SA wala ay yeneen joueurs daal yéenay xool mais ngeen seetlu ne joueurs yooyu gaaw ñu doon xam foo leen di tegeetu classement bi mooy seen classement ñoom classement bi seen jeu bi yëpp lay génne en fait ndax seen qualité de passe déjà Messi mën na passe mën na dugal contrôle de ballon et tout et surtout joueur bi nga xamante ne si man classement bi moom classement am la si man mooy De Bruyne te boo na xool vidéo bi ma defoon ci De Bruyne classement bii nii voilà laa si doon joué et tout donc ma leen di conseil classement bii nii et surtout boo nekkee si attaque comme 4 attaquants lay mel te SA bi ngeen gis nii c'est comme si dafa libre en fait normalement dafa war a nekk milieu offensif la war a nekk mais bu nekkee SA day dépasser fonction donc day libre ci terrain bi day nekk position boo xam ne défenseurs yi dañuy am confusion des fois ñu ñëw jàpp ne mooy attaquant pointe bi des fois ñu jàpp ne attaquant pointe bi comme milieu offensif la lay attaquant pointe bu tourné rek SA mooy dem nekk pointe classement bu garaaw la boo xamante ne non donc ma leen conseillé nag ngeen seetaan vidéo ba mu jeex tak ngeen like vidéo bi ngeen partage surtout ngeen abonné voilà et aussi ngeen xool voilà bonus bi ma leen kii nii ngeen xool joueur clé yi comme De Bruyne li ma leen ko waxee De Bruyne ngeen xool mooy Messi ak Del Piero bii nii voilà ngeen xool ko et tout ngeen xool ba après ngeen dem essayer ko nag toon bëgg am classement bi nag mooy Brésil ngeen di jël voilà ngeen def classement par défaut di ngeen gis classement bii nii voilà ngeen gaaw dem jël ko balaa moo dañee tout donc il récupère le ballon, c'était un bon pressing. C'est bien, la passe à 10. Il faut essayer d'être plus dangereux. C'est joué long, attention. Il va se présenter, il frappe. Quel but incroyable du Brésil! Et ça n'arrivera pas assez précis. Il est bien placé. Lewandowski. Et c'est au fond, but. Et regardez un peu qui marque. Bien vu, c'est intercepté. Del Piero, ça joue long. Oh, le bon ballon. Le Lewandowski. Oh, c'est au fond. Il est infatigable. La bonne interception. C'est bien donné. Il joue sur sa gauche. Les défenseurs détestent ce genre d'appel. Oh, l'inspiration. Et il trompe le gardien. Oh, ils ont trouvé le bon rythme là. Quelle efficacité. Haaland. La passe est précise. Il y a peut-être un coup à jouer. Faut tirer là. Nouveau but dans ce match. Et la défense, parce qu'elle fait un sacré match jusqu'ici. Le score 3-0 pour le moment. Allez, c'est dangereux. Et ça finit au fond. Haaland. Et bon contact, c'est récupéré. La bonne passe. Il est là, à la réception. La frappe. But. Et regardez un peu qui marque dès le début de cette rencontre. Et oui, tout repose